أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam yéen siiw seen seen Minane TV di la wax rek tey noo dikkaat ci secret alxuraan yi moom leen daay tàmbaliwaat fas yéene di ko jox ndax seen mën nañu li ci ëpp solo mooy secret ab ginnaaw wàllum diine ji secret alxuraan moom lañ ëpp liñ ci joxe kon ginnaaw loolu secret alxuraan yi moom lañu tàmbali joxe tey nag bii ñu joxe ak muslaay gu am solo la muslaay goo xam ne képp ku ko def moom di nga mucc ci yi nga xam ne maa ngi ko wàññi lim kon bëgg nañ baa ñoo gën a dem si yaatal gi rek comme niñ ko baaxoo defee bu fekkee ni da nga bees si seen bi sa abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk suñu ko njëkk a jot bul fàtte tamit aimé vidéo bi ndax tamit lu ci am solo lool la partagé ko ndax ñu bari bari man sa jot soo amee looy laaj mën nga ko bind ci commentaire yi boo amee xalaat tamit mën nga ko bind ci commentaire yi waaw kon ñaar di ñëm ci jublu ndax keroog rek am na ko waroon laaj bayra kon xam naa ni kooku kon moom naa teewlu fii tuuti rek danañ ci ñëw incha allah rabbi ci wàllum bayra dañ ko indi leeroo ko suñ kam ay kattan ndax bayra daa am ay façon moo tax dañuy bu ñu joxe bayra wala dara faaw ñu seggaat ko xool yi nga xamante ni moom la ñu joxe ci public yi ndax am na bayra yoo xamante ni moom comme ay saaru noob la yooyu kenn du ko mën a joxe si nga xamante mooy public ndax néew na rek public da nga ci war a jël lépp rek daa koy weer si biti nga am na ñoo xam mën nañ ko utiliser ñoo xamante ni wóor sax boobaa ak gàncax lay doon si ñoom ak si ñun ñi nga xamante ne ñoo ko joxe kon moo tax bu ñuy joxe dañuy joxe loo xamante ne rek dana amal solo ñëpp te jàpp nañ képp ku ko déglu rek boo ko defee yow lay amal njëriñ wala boo kan ko defal lay amal njëriñ boo ko defee du lor kenn kon tey doo dikk si muslaay gi nga xamante ni ñaari saar képp la si la aju muy falaqi ak naasi ku boobu nag mooy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko wax mu ne képp koo xam ne bii nag muslaay booy tëdd la képp koo xam ne te booy tëdd def na ko yàlla dana ko musal si lépp loo xamante ne dana lor na mu tëddeewoon ba muy nelaw ba muy waaj tëdd na mu tëddeewoon noonu rek lay yeewoo dara du ko gaar dara du ko dal lu ci mel ne ay saytaaneeg ay rabak ay jinneeg ay kottak yëpp xeetu mus yëpp xeetu yi nga xamante ni day lor nit rek incha allah rabbi ñaan yi bu ko defee bu soob yàlla na mu tëddee woon dara fekk ko dara du ko ci dal ndax kottkat li ci ëpp buy dal nit ñi fi mu leen di dalee mooy buñ tëddee di nelaw si leen ñi def sànni amaana sax kottu bi jëm ci yow waaye bu nga ko sànnee sa bopp mën naa tuuti fekk ne mutul ko léemoo mu kottu gi dal ci kaw léemuwaay yi ne ñuy wax na moom képp ku ko def soo tëddee di nelaw da nga tëddee woon boo ko defee ni incha allah rab yàlla dana la sàmm aar la musal la muccal la si mboolem lépp yi nga xam te lim dañ ko ak ci liñ limut moo nekk nii falax yi ngay jàng mooy wala onze rab benn falax yi ngay jàng ñetti yoon comme nii boo ko jàngee ñetti yoon ba mu àgg nga tifli ko sol ko tey loxo ndeyjoor falax yi ngay jàng ñetti yoon ba mu àgg nga tifli ko si say côté loxo ndeyjoor nga jàng naasi moom it ñetti yoon daa koy tifli si sa loxo sa côté loxo càmmoñ mooy sa wetu càmmoñ rek mooy boo gisee nañu koy baamu baaba dañuy bañ la ngeen fàtte ko wala ngeen jaawale ko falax nag xaar ma jaar si naasi dafa leen ko ci écran bi su ko defee comme niñ ko baaxoo def rek ngeen jëfee ko noonu comme niñ ko waxee ku ko def incha allahu rabbi yàlla na sàmm aar la ci guddi googu ba dara du la mën a lor kon lu mat a bàyyi xel lu mat a def la da nga naan bismillahi rahmaani rahimi xulla axuusu bi rabbin falaq min sarri ma xalaq wa min sarri qaasiqin isaa waqaba wa min sarri nafasaati fil uqadi wa min sarri xaasidin isaa hasada loolu mooy falaq kon ñu dikk ci naasi boobu ngay def nag ci say loxo sa côté ndeyjoor beneen bi ci tege mooy nga ne bismillahi rahmaani rahim si bismillahi rahmaani rahim nga tàmbale nag si ñaar yëpp boo koy tàmbale nga ne xulla axuusu rabbin naasi malikin naasi illahi naasi min sarri waswaasi xannaasi allati yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naasi loolu ngay tere bu ci nekk rek ñett yoon nga koy def muy 3 fois nga koy tifli li nga xamante ni bu dee falaxe bi moo ngay tifli sa côté loxo ndeyjoor sa wetu ndeyjoor bu dee naasi moo ngay tifli sa loxo càmmoñ waaw waaye itam képp koo xamante ni seetaanu ko lan mooy faratay jàpp wala sunni jàpp wala ngëneeli jàpp
war a faratay sangu wala sunnay sangu def nañ ko ci chaîne bi mi ngi ci chaîne bi nee na ko dafa ci description bu ko defee nga suivre ko mën a xam lan mooy dëgg-dëgg laab fi mu toll nii ngi tolloon ci julli xam naa fi fan yi dañ ñëwaat gën a leeral julli gi ba mat sëkk dina ko topp par étape bu ko defee seen diine nga xam bu baax a baax loolu nag luñ ci dolloon rek dañ koo fàtte woon ci tàmbali moo tax nga gis ñu dugal ko ci côté fii nii ñu ko dugal nii kon bu ko defee ñaata yemale foofu vidéo bi rek ba beneen vidéo incha allahu rabbi. kon ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu fekkee ni abonné goo ci chaîne bi ndax kat abonné bi ngay def dinañ gën a yokk doole mooy foofu ñu def lu carré yi moom ngay bës boo ko bësee dana génne benn kolos nga laal kolos bi soo ko laal dana génne ñetti kolos nga laal bi ci kaw noonu nga gis ñu def fi lu rond lu carré li ko defee fi ñu def baaraam dañu def fi lu rond nga bës baaraam bi ndax dina waral vidéo bi gën a mën a yaatu ba ñeneen ñu baree bari bañ sa jot tamit dana tax ñu gën a sawar ci vidéo yi di ko def te tamit lu ci am solo lool la après boo noppee nga partagé ko ndax ñeneen mën a jariñu ci njariñ yi seen wii di dugal